Serigne Sam ñoo ngi lay siyaare di la nuyu li may laaj nag moo di rafaxani ilal jinaani jiimu Serigne Touba dañuy mi ngi jëm àjjana ànd ak ñett ñooñu nag bëggal naa dina xam muy benn bi mu wax ni yaqin yel baaxi mamata sarmada yàlla musal na ma ci faatu am fu ma gis mu naan waccal ayaati wa maati fi sunnan sama deeg sama dund naa ko def ci sunna ma bëgg a laaj yooyu ñaari wax daal sama dégg yëggu ci ñu leeralal ma ko. asalaamaaleykum bismillah rafaqani ilal jinaani jiimu wali siwaayu zoxsi harrajimu ñu wax ne jaawartu maanaam li ñuy wax xaatimatul mataaf bi sëñ bi mu wàccee liggéey nga xam ne jógee gu fi xam ne li ko suñu borom mayoon mu dundaat ko fi sax am na ci lu bari loo xam ne daf koo dindi bàyyi ko li nga xamee ne nag waaye liggéey lu mu fi doon liggéey def na ko ba noppi nga xam ne suñu borom tegatu ko dara li moom la ahlu tasawuf di wax al iid mooy nga wàcc liggéey bokk rek wax bu dara bëgg xataa yaatee kal yaqinu am na kii yu bari faram fàcce yi ci bari yoo xam ne jamono bi du ci xaj waaye bi mu ne bi muy way jaawartu nga xam ne wa umuri ilal jinaani iidu lim fi toog diggante boobu ba muy dem àjjana iid lañ ko tuddee ci ahlu tasawuf iid mooy suñu borom tegatu la dara jaam nga bu ñu goreel ba libre nga bi mu waxee ne jaawartu bil furqaani rabbil muin ñeenti noon yi la indi malaktu nafsi muy an nafsu wa safaxtu lain mooy seytaane nafsu seytaane malaktu nafsi wa safaxtu axastu min duniyaahu muy addunia zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa muy hawa nashadu boobu ñu wax nafsu ak seytaan ak al hawa ak addunia mu daal di dellu si nag daal di tudde ñett ñi ñu ci àndal ba àjjana rafaqani ilal jinaani jiimu muy nafsu muy alhawa muy ak addunia mu misaal ko ci biir bi mu ne rafaqani ilal jinaani jiim wali siwaay fi rajimu tursi anu lain wal fujaari kamu bari malaktu nafsi ci tàmbali bi nafsu moom nee na moom na ko ba nga xam ne fu ko neex la koy jaarale amatul dara lu ko bakkanam di laaj lu bokkul ak la yàlla bëgg yonente bëgg ko mu bëgg ko kon bakkanam mu ngi dund waaye amatul lenn ab jaam la moo raw taalibe boo xam ne bu mokk la kon noonu la ko suñu borom wulli la bakkanam ba bakkanam ni mu waxee ne an nafsu wal xalq wa cheytaanu qad faragu min qasdi durri li dunya taxat salama ni mu ko waxee ci alqalbu mu di bakkanam ak mbindeef yi ak bànneexam ak adduna yépp noppi nañ ci di ma jéem a lor ñeent noonu ñi nga xam ne fekk àgguloo ci yàlla ba àgg ci mushahada fu ñu toll di la jéem a lor nee na moom naa leen moom misaal nag ci jaawartu bi nga xamee ne àggal na ab liggéeyam jihaad bu nafs moom def na ko ba jeexal malak fi nafsiya wa zahzaatu layin ñeent ñooñu nag ki ko ñeenteel muy layin nga xam ne moom kenn du ko jëriñoo ci dara ndax daraam baaxul moom daf koo soril wa zahzaatu layin axastu min dunya adduna nag daf ci fagu ci lu dul lim ci yóbbuloo rek ba àjjana axastu min dunya zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa mi tam lim ne hawa nan taxaa lil xaqi wal xaq diinuna bànnee xam itam not nañ ko niñ ko notale ba kanam ba mu moom ko ba nga xam ne bànnee xam lu yàlla bëgg yonent bëgg ko rek mooy doon bànnee xam amatul bànneex bu jëm feneen ñett ñooñu muy nafsu ak hawa ak dunya ñooy ànd ak moom ba àjjana ndax tàggat kii moom ne kii mokk na kii du jublu fudul fu ñu ko jëmale kii tànn na ci maanaam li mu yóbbuloo ba jëm àjjana rek li ci des soxla wu ci dara bugg ci dara mu di àdduna kon ñett yooyu yëpp pare na ci ñeent yëpp pare na ci ndax zahzahatul lain kee daf ko dàq mu sori ko mooy seytaane dootu jublu ci jéem koo lor seytaane naagu na ci moom ayesa minillah inda jeewal iblis isnaadatu bi yaa wali mais ni jamono booba wax na ne li mu daan sikkar li ci ëpp mooy inna waliyallahu alladi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihina kon ñett ñooñu nga xam ne mooy jiimu ji mooy bakkanam bi mu moom ba nga xam ne dootu ko sant dara lu dul loo xam ne ngërëmal yàlla nga teet bànnee xam bi nga xam ne jublu na ci yàlla rek lil xaqi xam ak diine li nga ak adduna ji nga xam ne lim ci aajoo mooy lim ci yóbbuloo rek ba àjjana mooy lim ciy jël lim ci suturaale yaramam lim ciy jëfandikoo kooku itam ay xisa yu bari àjjana ci am na